Kari Aïdara mbokk yi ngeen taaxle bu nees ki sëñ bi dabeeg yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi. Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay. Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio. Jokanjal El Hadji Mouhamadou Bitey maa ngi fi Jokanjal a paax. maa ngi lay nuyu di la ziar di la màggal. alhamdulilah ñu ngi la koy. naka njeextalu ayu bés bi. alhamdulilah neexati ndax fekkee rek am solo. waaw loolu am na solo loolu am na solo bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf ayca mu mel ne yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéeni kay ñu xëyandoo tey jii dañu koy tàmbale ak Walfadjri quotidien. ma ngoog Walf quotidien xëy na gàddu lekketam demaat marché xoolaat njëg yi yokkute gi ci feeñ tax na nguur gi ci jamono ji ma ngay jël matuwaay ngir xool naka la ñuy jëfandikoo ba njëg yi mun a yomb ci marché bi waaye nag mun naa jafe lool ndax état moom dafa janook li xew ci marché international bi bu ñu sukkandikoo ci jor gi ñu dénk wàllub njënd ak njaay di Serigne Gueye Diop mi xam le ne ci lu yàggatul nguur gi dina ci wut pexe ngir fexe ba njëg yi mun a jàppandi askan wi mun cee gis seen bopp ba tax na seeraay googee mun naa wàññeeku ak yeneen i jéego yoo xamante ne nguur gaa ngi ci ngir njëgu dund gi mun a oyof ci askan wi bu ñu sukkandikoo ci Serigne Gueye Diop. le mandat yéene kaay. le mandat mu ngi ñuy dégtal coowal jakartamaan yi nga xamante ne daanaka sas nañ leen ñu wut kayit ya ca war yéene cabinet nag leneen moo ci laxasu am na ci ay opérateur yu cak-cak yoo xamante ne ca la ñu yëngu ba tax na ci jamono ji li waral xultugeeg ñaxtu jakartamaan yi bokk na ci ñàkkum xëy goo xamante ne am na ci mim réew ba tax na ñu bari amatuñu fu ñu amee comme ñu dem dawale ji jakarta ngir mun fa amee ji comme mu ngi ci yéene kaay bi nga xamante ne mooy le mandat ci xëtam bu njëkk. le quotidien yéene kaay. le quotidien xëy duñu dektal ne ñañu njort ne xëy na dañoo amal blanchiment d'argent xaalis guy lewut ba tax na parquet financier bi mu ngi ci seen tànk ma ngay gëstu lu toll ci téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom bi nañu sax information judiciaire enquête bu yaatu la ci parquet financier bi di amal ci jamono ji mu ngi ci le quotidien. boo moytul bii moom yuuxu dina jibee fuñ ko foogeewul de. kañ bu ñu sukkandikoo ci tànk yi parquet financier bi yëkkati ci jamono ji Sud Quotidien sax xëy na ko faram fàcce lu ma wax bëgg naa gëstu lu toll ci téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom ndax dafa gis ne am na ci ñoo xamante ne alal gañu am léwut bokk na ci dañ ko jaarale ci ay société écran ay société yoo xamante ne que mun ta xam ne fii la ñu nekk lii mooy seen liggéey mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien ci xëtam bu njëkk. source a ne googu lépp dossier sax ñu ngi ci tudd Farba Ngom ci coowal téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom ci pôle judiciaire financier bi di ko gëstu Farba Ngom ne turam ngañ ca tudd dara newu ca daanaka niñ ko déggee noonu lañ ko déggee waaye amul benn kayit goo xamante ne jot na ko mu tukkee ci parquet financier bi amul benn convocation amul benn mbalaanu kiralaayam goo xamante ne jot nañ ko muri ca pencum ndaw réew mi ba tax na Farba Ngom di ci dalal ay xelu ñoñam mu ngi ci yéene kaa bi di source a l'évidence mu ngi ñu dégtal El Hadji Mouhamadou Biteye wàllu finance publique koom-koomu Sénégal li tax ba léegi mbir yi tagga tembe yéen kaa bi du ñu dégtal licenciement yi nga xamante ne am na ci administration bi lu demee ni port autonome bu Ndakaaru lim bu takku ci ay liggéeykat lañ fa dàq ba ca CDC Habitat AIBD ak LONASE ak Poste ñu bari ci liggéeykat ya ñu xañ leen seen xëy yéen kaa bi ne ay téeméeri sénégalais ñoo toog te amuñu xëy xëyatuñu gontatuñu mu ngi ci yéen kaa bi di l'évidence. réew mi quotidien. réew mi di ñu dégtal convention gi nga xamante ni jot nañ ko xaatim diggante MEDES ak ARCOP lañ ca jublu mooy gën a taxawu Sénégal ci wàllu koom njiitu réew mi ma nga woon ca Louga ci ndajeb diine Bassirou Diomaye Faye xamle fa ne kuréel ga ñu samp bees ngir mu saytu wàllu diine daañ ko gën a kattanal ndax gis nañ ne daal kilifa diine yi seen loxo du jóg ci réewum Sénégal dekkee di ñaanal réew mi te baax na tamit ñuy taataan seen xalaat say su ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ni waxee ca Louga 24 heures ne ma nga ca diwaanu ma nga ca réew Mauritanie capitale ba di Nouakchott moo ko dalal premier ministre Ousmane Sonko ma ngi fay amal ndajeeb xarito tukkib ne meeku googu nag mu ngi tënku ci ñaari poñ wàllu koom ak kaaraange mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures ne mbooloo mu takku moo fa teeru premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ca Mauritanie. yor yéen kaay. yor bi wone na ñàkk àndam ci tàllal loxo gi nga xamante ne moom la El Malick Ndiaye njiital Assemblée nationale tàllal Moustapha
Moustapha Diop député ngir mu ganes yi wala bokk ci Pastef doxalin gi ni mel nag moom la yor bi gis ne du ngëneel ndax Moustapha Diop mile yoon ak ay rapport jot na ko feeñal fësal ci nguurug Macky Sall gawoon las yéene kaay las nes mun a def ba gën a joyantiwaat ak tabaxaat APR doon la lu ñor lool Jim Soumaré ma ngi cee woo ñëpp ngir ñu dooleel parti bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Macky Sall jiite te parti gi ni mel élection warta weesu rek mu nax saay mu ngi ci yéene kaay bi di las turbine yéene kaay turbine El Hadji Mouhamadou Bité mu ngi ñu dektal ndawu Sénégal gëstu bu yaatu la ci xëy amal ñàkkum xëy gi mu ngi leen di gàllankoor drogue beek fitna gi yéene kaay bi ne ndaw la guy misère ci jamono ji ndax lu bari manqué na ko jakartamaan yi ak seen ñaxtu ñu bari ci ñoom ay ndaw lañu ci jamono ji seen koom demeetul noonu mu ngi ci yéene kaay bi di turbine ñu ñëw nag ci enquête jëm na ci base militaire yu française yi bokk na ci nees mun a def ba mun leen fee jëlee Dakar Paris ba léegi waxtaan gaa ngi wéy yéene kaay bi ñoo xamal ne Élysée moom dañoo am jaaxle lool ci kaddu yi nga xamante ne moo fi tukkee yàggut ci premier ministre rawatina ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye waaye nag ba fii négociation amagul ci diggante ñaari réew yi yéene kaay bi bëgg a xam nag partenariat militaire ban doxalin la ci Sénégal nar a amee ci jamono ji li am démb ci lamb ji yéene kaay bi di Walf Quotidien xëy duñu ko yëggee diggante Zarko ak Gris Bordeaux yéene kaay bi ne Zarko am na ndam ci kaw Gris Bordeaux mi mu déggaluwaatoo muñal ci lamb ji démb Zarko wone fa bëre ba daan Gris Bordeaux yéene kaay bi ne Tigre de Fass daanaka wuyootul turam ndax toog na lu toll ci fukki at yoo xamante ne déggul daali anakan mooy doon ñeenteelu Tigre de Fass bu weesoo Gris Bordeaux laaj la ku sampu El Hadj ñu delloo la kaddu gi li tënk la woon ci xeetu yéene kaay dañ leen ko jiqil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. li ma ci gën a neex mooy si faawu joni joni andil na leen lu ñëpp doon wër lu ñëpp soxla mooy céréale magique si faawu joni joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine un produit 100% bio naturel si faawu joni joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may baax ci góor ak ci jigéen yow mi góor da lay may cawarte renforcer say muscles yokk sa endurance pour yéen mi jigéen da lay jox lu ñu naan développement des hanches jox la forme bu mucc ayib kon céréale magique sifaawu joni joni bii moo jar a wër. Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu tension wala ulcère kuli wala ndoxu siti diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan day faj rhumatisme ak estomac nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir mbokk yi mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraange ngi ci biir nee naa la miina bi 100% anti la gàllaaju kër la gàllaaju place la wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël Kër Massar Apix numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18 nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi ndax ay njëriñ kese la